secret bii nag si wàllu diggante lay dox. bu ñu waxee diggante lu si gën a ëpp nag su may wax damay bàyyi xel diggante jëkkër ak jabar lu si gën a bari ndax mooy farata. kon li ma leen di jox nii du ay caaxaan, dama bëgg yow mi may déglu da nga am jëkkër wala nga am jabar nekk si kër mu ne leen a déggoo toujours ay problème toujours ay coow te doo xam fu muy jógee. bari na si jamono jiñ toll chaque jour da nga jot góor wala jigéen bu lay jàmbat wàllu sëyam. kon mi leen di ñaan ngeen def lii rek si anam bu rafet ba nga xamante ni incha allah ku ko def da nga si gis teraanga, da nga si gis tawféex, da nga si gis mbëggeel, da nga si gis mahabba ak xabul. ndaxte secret bu doy waar la. dëgg la nag am na yoo xam ne duñ joxe lépp daan leen jox loo xam ne daal baax na lool boo ko defee da nga si gis ay résultats parce que secret bi am na si leneen luñ koy dolli si ay ismu, si ay ayat, si ay xawaatim nga xamante ni boo ko defee mu boo mu amul rate. waaye dafa am yoo xamante ni boo koy joxee da ngay def ndànk ndax saa ngi lay déglu wala def ko tu ñaaw teef mën na koo jël def ko si innocent wala innocent wala jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur wala nangam. moo tax ñu moytu. waaye bi mu leen di jox nii moom am na solo, baax na lool. waaye di leen ñaan ngeen def ko si farata. boo nekkee sa jëkkër ak sa jabar bëgg mu bëgg la lool, nagu la, respecté la, fonk la, ngeen dund si jàmm ak salaam. ndaxte lee foofu lay njaboot gu barke di mën a sosoo. ay coow moom yaakaar naa ne fajul dara, nekk si kër di coow di tongo wante te di wax ne góor ñi nañ muñul jigéen ñi muñul itam seen borom kër yi ndax àdduna amul solo. kon damay ñëw directement secret bi. li ngay def mooy da ngay bind li nga xam ne moom nga gis noonu sa écran. lii moom ngay bind ni nga ko gisee nii nag nga koy bindee. xam naa bu ngeen demee si kii bi première image bi fooy bi foofu dana gën a leer. xam naa affaire yi day xaw a nëbbu tuuti waaye foofu lay gën a leeree. su ko defee nii nga koy bindee rek léegi Fitmir bi nga xam ne mu ngi ci digg bi nga xam ne dama ko yaatal taa bi def si français votre nom. fi ma def votre nom si français foofu ngay bind sa tur ak sa turu yaay, tur ak sant ak sa turu yaay ak sa santu yaay. turu ki nga bëgg du si bokk. dégg nga yow sa tur nga fi bind ak sa turu yaay. soo paree nga tëj taawu Fitmir bi nga jël kayit boobu dëkk ko si ndoxu zam-zam wala ndox moo mën a am baax na waaye zam-zam moo gën. boo paree nag si loolu nga jël ndox moomu def ko si li muy lekk wala si li muy naan nga fexe daal ba moom mu lekk ko wala mu naan ko. incha allahu rabi si kàttanu yàlla dana la bëgg, dana la fonk, dana la faale, dana la respecté, dana la jox cër, dana la jox gëdd. te du yomb nit jaar seen diggante ba man leen a féewale. kon loolu lu am solo la ngeen def ko te bàyyi ko xel. di wax ne ñi nga xam ne bëgg nañoo seetlu si wàllu istixaara di seetlu seen mbir wàllu diggante wala wàllu sëy wala lu mu mënti doon wala tukki. bu ngeen ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 dañ leen ko xoolal. ba pare itam di ñaax sama mbokk góor ñi ak sama mbokk jigéen ñëpp. góor ñi nañ muñal jigéen ñi, jigéen ñi itam nañ muñal góor ñi, nañ jàppale góor ñi nañ leen comprendre. ku si nekk am nga rôle boo war a joué ëllëg yow mi xiyaam ku si nekk dañ la laaj. te yaakaar naa ne muñ baax na. sa jëkkër war na laa wax wala mu def la dara nga muñ ko, nga suturaal ko. du lu nekk nga génn dem wax ko si bétti. jëkkër ji itam war na respecté jabar ji xam ne dafa bàyyi ñëpp ñëw seet la. kon yow fonk ko, di ko dundal, di ko dëkkoo, di ko jàppale, di ko comprendre. yenn saa yi ñu am nuñ mel nga comprendre leen. nga def ko ndax am si njaboot gu dund te barke. yenn saa yi nga tànqamlu ngeen di toléré te ngeen xam ne lii lépp loo def si lu bon ëllëg day fayu si yow. kon bàyyi leen loolu xel. xuloo mënta ñàkk waaye bu xuloo bi yàgg ngeen juboo ne si jàmm, jigéen ñi muy góor ñi ñëpp. maa ngi leen di dénk loolu di leen koy ñaan. képp ku si nekk loo mës a jàppal sa jabar yow may dégg bàyyi ko. yow jigéen gi sëy am loo jàppal sa jëkkër ba ko nga sëy te yàlla tax ngeen jàppalante. yàlla may leen jabar gu dund te barke yàlla na leen ko yàlla defal incha allah. ñu ngi jëfi ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.